man TFM la ma fa gis dafa doy waar lool ndax man TFM gis naa fa lu yéeme loo xam ne daanaka ëppaana ma koy tudd fii. waaye damay alerter maanaam ña nga xam ne dafa nekk di fa liggéey nañu jug seen bopp bu baax ci wàllum kaaraange. TFM la ma fa gis maanaam dafa ëpp te ëppaana ma koy tudd fii ndax ay nit a nga fay liggéey waaye la ma leen di alerter rek mooy ñoom nañu gën a jug seen bopp bu baax ci wàllum maanaam sécurité ci wàllum kaaraange ndax maanaam la fa am. daanaka ñu ci bari sax ñuy seetlu teg nañ seen bët ndax daanaka mënoo génn at moo xam ne maanaam mënuñoo dem ab at lëm moo xam ne kenn faatu fa. te waaw te wàllum mystique dafa fas lool moo waral maanaam mboolem ku fay liggéey na nga jug bu baax a baax. wala wan na ahlal quraa aamanu wattaqaw la fatahnaa alayhim barakatin minas samaa'i wal ardi an tastaftihu faqad jaakumul fathu wala maa fatahu mataahum wajadoo bitaaqatahum ruddat ilayhim wastaftahu wa gaaba kullu jabbarin anid walaw fatahnaa alayhim baaban mina samaa'i fasalloo fiihi yaxrujuun rabbi xawmi innaka kazzabuuni faftax baynii wa baynahum fathan wa najjinii wa man ma'iya minal mu'miniin. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp geek bàyyi xel gi saa bu nekk comme nañ ko baaxoo di defee di seeti borom xam-xam yi tey ñu seet si ndaanaan fekk ko ci këram koo xam ne yàgg nañ koo gis ci internet bi mu di Serigne Mouhamed Bahrul Ifada tey ñu fekk ko ci këram fas yéene séq ak mu waxtaan ci tolluwaay réew mi ku ne xam ne jamono ji réew mi tàng na lool dégg ay coow yu baree bari ci li nga xam ne moo di réew mi jàppal bàyyil bi tey nag ñu fekk ko ci këram fas yéene koo laaj ci li nga xam ne moo di tolluwaay réew mi waaye itam mu wax ñu loo xam ne tey jii bu ñu fi jugee ku nekk maanaam di nga gis njariñ ci moom ba tey ba mën a jariñoo ci moom xam naa bu ñu duggee ba ci biir sax ngeen xam jëmm ju duñ fi nekk expliqué dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi sëriñ ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam Cheikh naa ñu ngi lay fay nuyu bu baax alhamdulilahi awalul bidaaya alhamdulilahi axiru nihaaya ñu ngi ñaanal mbooleem ñi nga xam ne caabi da leen feete ginnaaw yàlla taxawu leen mbooleem ñi nga xam dañoo nekk ci lalu hôpitaux yi yàlla yëkkati leen mbooleem ñu jiitu yàlla yërëm leen te woyofal suuf ci seen kaw fanu nekk it gënal leen fi ñu jógee bismillah. macha allah Serigne Mouhamed teg ngeen nuyoo bu rafet bi nga xam ne nuyoo na ko waaye sëñ bi xam naa du ñu guddal dañuy dugg ci waxtaan bi ndax xam naa sa temps bariwut sëriñ bi yaakaar naa yaa ngi siifur li nga xam ne moo di actualité mu di tolluwaayu réew mi nga xam ne jamono ji kon Sénégalais yi saa bu nekk ñi ngi coow fan yi nga gis ñu installé assemblée nationale bi nga dégg ci ay coow avant installation bi Sonko day nekk président assemblée nationale du ko nekk waaye itam dafay dafa wéy di jiite li nga xam ne moo di gouvernement bi nga dégg ay coow yu baree bari sëriñ bi avant élection yi ba mu jàllee ban jàngan nga am ci li nga xam ne mooy tolluwaay réew mi actuellement. waaw koy seexu naa maanaam réew mi fi ko yàlla tollale mooy fi gën ci réew mi ndax ki yàlla indi ci réew mi ak ñi mu fi indi mooy Ousmane Sonko ak ñi mu àndal lu mel ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne yàlla moom la ñu tàggatal ak jaarale ko ci loxo Ousmane Sonko ak fi mu egsi maanaam kii nga xam ne mooy Guy Marius Sagna bu nu jàngatee assemblée bi keroog wax na fa wax ju dëggu jëmale ko ci ñi mu àndal te loolu lañ doon séentu ci ñoom ndax bi ñu falee président assemblée gin na wax ko ne ko da ngaa war a démissionner maanaam ministère gi nga xam ne moom nga amee woon te yam ci président assemblée rek loolu daanaka wax ju dëggu la te it loolu lañ doon séentu ci ñoom daal yàlla tàggatal nañu leen te it liñ indi doy nañu ndax liñ indi mooy ak dëggu rek loolu doy nañu baax a baax bismillah waaw. macha allah sëriñ bi dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne teena yëkkati na ko jëme ko ci li nga xam ne moo di li nga xam ne moo tolluwaay réew mi waaye sëriñ bi balaa ñu jeexal ci li nga xam ne moo di politique beeg wi ni mel duñ fi jóge itam te laajuñ la ci loo xam ne actuellement jamono ji coow la ci réew mi loo xam ne ku nekk maa ngi koy coow mu di mbirum Kouthia waaye itam kenn koo xam ne itam ma nga TFM mu di Jibril moom itam nekkoon TFM ñu gis saa bu nekk TFM ña fay jógee ña fay nekk daanaka ku ci feebar rek dañuy gis dañ lay sàkkul ay ndimbal ñu gis ne loolu daal nekk na loo xam daal jaaxal nañu ba tax tey ji ñu bëgg laa laaj ci loolu nga xam ne actuellement jamono ji kon ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi. waaw kay bismillah allah ji seex naa maanaam man TFM la ma fa gis dafa doy waar lool ndax man TFM gis naa fa lu yéeme loo xam ne daanaka ëppaana ma koy tudd fii. waaye maanaam ñi nga xam dañ faa nekk. li ma leen TFM dafaa gis lu doy waar. gis naa fa lu doy waar loo xam ne ëppaana ma koy tudd fii waaye damay alerter maanaam ña nga xam dañ faa nekk di fa liggéey nañu jug seen bopp bu baax ci wàllum kaaraange. ndax boo seetloo TFM la fa gis sëñ bi leeral ñu wala mënoo ko leeral. ndax TFM la ma fa gis. maanaam dafa ëpp
te ëppaana ma koy tudd fii ndax ay nit a nga fay liggéey waaye la ma leen di alerter rek mooy ñoom nanu gën a jug seen bopp bu baax ci wàllum maanaam sécurité ci wàllum kaaraange ndax maanaam la fa am daanaka ñu ci bari sax ñuy seetlu teg nañ seen bët ndax daanaka mënoo génn at moo xam ne maanaam mënuñoo dem am at lum moo xam ne kenn faatu fa. te waaw te wàllum mystique dafa fës lool moo waral maanaam mboolem ku fay liggéey na nga jug bu baax a baax a baax. waaw loolu daal maa ngi leen koy baaxee. mënuñoo génn am at te kenn du fa faatu. te kenn du faatu te loolu man daanaka man samay seet gi may seet sax na. daanaka du bàyyi dara. ndax man bu ma seetee bi nga fa yéeme na de. waaw te man lu ma seet rek dama cay gis loo xam ne nii daanaka am na ñoo xam boo leen ko waxoon dañ naan lii lan la mën a demee waaye dara du ko génn waaw maanaam ña fa nekk nañu jug seen bopp te fàggandiku seen kaaraange gu doy nga xam ne foofa am na lu fa loo xam mi nga ñuul ci soow ma. dafa am lu fa nekk. dafa am ñoo xam ne yàqande seen biir wala suñ bi. leeral ñu waaw man dafa am loo xam ne maanaam dafaa nekk bokk na ci ña fay liggéeyee am na ay mbir yoo xam ne ña ngi ko fay def. te loolu ku oyof bopp daanaka da ngay wuy ji ku oyof bopp maanaam la gën a sedd ca la lay dal moom mooy nga feebar tëdd te feebar bi bu lu bàyyi boo amul sécurité dëgg-dëgg kaaraange ci sa bopp da ngay dee. waaw da ngay dee de. sëriñ bi nga wax dana mbirum njabar dafa fës lool. njabar waaw kay waaw mbirum dafa fës am ñu njabarante seen biir kon. waaw kay waaw bu wér a wér sax. waaw loolu nag moo tax ña fa nekk moom maa ngi leen di def rotation bu baax a baax bismillah seex naa ñu jàll kon. sëriñ bi li nga wax day na war de mbokk yi kon dégg ngeen kàddu yi nga xam ne sëriñ Mouhamed wax na ko moom nag nekk koo xam ne saa bu nekk ñu koy gis ci internet bi waaye itam moom nekk na koo xam ne yàlla may na ko ci wàllum ñaan kon kàddu yi mu yëkkati man jàpp naa ne lu mu xam la du ma jàpp ne lu ma xamul la waaye naa lu mu wax dana war lool ci TFM. waaye sëriñ bi balaa ñu jeexal ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi ban message ngay lancé ndaw ñi wala itam ñi nga xam ne actuellement ñoo fi nekk. waaw man ñi ma leen di wax mooy nanu gën a wutu kaaraange. ci seen bopp ndax ndaw ba mut kaaraange. lu ko dal rek daanaka moo ko yóbbee boppam. te damay faral di wax ne ko mut kaaraange daanaka sa buntu kër rek waroo faa génn. te rawatina at mi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal at mi dama ko seet waaye gis naa ne at mu doy waar la ci wàllum ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi ndax gis naa ndaw ñu bare bari ñàkk seen bakkan waaye nag loolu la ko waral mooy ñàkku kaaraange ci ndaw ñi moo tax maa ngi wax ndaw ñi bu baax a baax ñu gën a fonk kaaraange waaw te it man maanaam seex naa maanaam man damay faral di bu ma xoolee nit man li ëpp samay ñaan daanaka sarax da cee bokk sarax daf cee bokk moo tax maanaam at mi ñu dëgmal bala nañu génne 313 doomi guro yu xonq ak 313 doomi guro yu weex ku ko man borom kër gu ko man na nga ko génnee ko sax njaboot yéene leen ci bu defee rek at mi yàlla mën na cee def ndox mu sedd gu yow. 313 doomi guro yu weex ak 313 doomi guro yu xonq. loolu mooy saraxu at mi. maa ngi koy baaxee mbooleem ñi nga xam ne am nañu njaboot wala responsabilité dal na seen kaw. nan def loolu. waaw yéene waale seen njaboot gépp yàlla dana leen musal bu soobee yàlla. waaye sëriñ bi am na lu ñuy jaaxal bi ñu dugg si fekk na nga yor benn biteel ak benn xawma sagar la xawma ak benn béjjën xawma sëriñ bi loolu jaaxal nañu mën nañoo leeral loolu lu mu doon. waaw maanaam lii sampug bayre la. képp koo xam ne da ngaa nekk ci bërëb di fa liggéey mooy ab commerçant nga wala da ngay business wala looy def rek. bëgg cee am bayre wala nga am ci turu. lii laa koy jaare waaw lii ngay gis nii rek daanaka maanaam ku ko laal saw yaram da nga doyal bayre ndax li ci nekk dafa yéeme lool. waaw moo tax man damay faral di wax ne bala maa defal kenn bayre damay seet say mbir waaw bu ma la seetalee xam ne yow mi àttanoo bayre du ma la jox bayre ndax lii ni nga koy gisee nii daanaka ku ma ko jox yow boo amul kaaraange moom maanaam du baax ci yow moo waral mbooleem koo xam dama lay jox bayre dama lay xool ndax damay faral di wax ne ñaan bu dee néeg la seet mooy bunt bi waaw moo tax man bala maa jëflanteeg nit ki dama koy xool ndax fi ne boo demee ci hôpital yi malade bu ñu leen indil bala ñoo jug ci mbiram dañ koy def consultation xool ko ba xam
waaw ndax boo ko xoolee ci ngay xam maanaam lan fan ngay taxawee ci moom lan nga koy jox ak lan ngay bàyyee. moo waral man boo leem ku ñëw ci man di ma ñaanloo daana may seet say mbir bu ma ko seetee nag xam ne yow mii kat lii ak lii moo jaadu ci yow dama lay wax ne kat lii ak lii moo jaadu ci yow bu fekkee it dama laa seetal xam ne yow mii mënuma laa ñaanal dama lay teel a wax ne yow mënuma laa ñaanal. loolu moom man amul kenn koo xam ne kon daal yow bu nit ñëwee ci yow te mënoo ko ñaanal na ko koy wax. waaw bu nit ñëwee te mënuma laa ñaanal. dama lay teel a xamal ne yow ko wax dëgg yàlla. mënuma laa ñaanal. ndax kat du ñëpp nag nga mën a ñaanal ñu gis résultat. moo tax man bu ma xamee yow mi bu ma la ñaanalee kat du baax. dama naan la du ma la ñaanal. ci wàllum seet bi ndax yow seet dangay toog sa kër am ko la fekk si nga seetal ko wala nit day nekk fenn wala nga seetal ko. seex naa man seet. maa ko dàq ci réew mi. nit ñi may seetal. ku ma seetal ba pare yow da ngay jàpp ne xanaa dama bokk ak yow kër wala dama laa xamoon bu yàgg. ndax man damay seet ba tudd tur. boo fi nekkul mën naa laa seetal ba wax la yow kuréelu yére ba nga sol. noonu laay seetee ba nga xam ne damay seetal nit ki wax ko tuddal ko tur ba mu jàpp ne moom dama bokk ci biir famem ndax fan yi jàll rek am naa koo xam ne bi ma koy seetal moom dafa tuur ay xéewal sax ne ma sëñ bi yow ni nga ma gisee man kenn mësumaa gisee noonu ci seet moo tax ma ne ko man seet gi ma yor ku ma seetal at mi jëru ngay seetluwaat. seetuk at mi man maa ko yor man maa fi njëkk a génne seet goo xam ne maanaam sa tenq loxo ngay photo yónnee ma ko ma wax la mbooleem lu nekk ci yow. sa loxo ngay photo. yónnee ma ko ma wax la mbooleem lu nekk ci yow. duñ laa liggéey dama la koy wax cat dalaa jàpp dama la koy wax danga am gàllankoor ci lu man di doon. dama la koy wax. man maa fi indiwaat soow mi nga xam maanaam seet gi nga xam ne ci soow lañ koy def. seet googu it maanaam mbooleem koo xam ne tudd naa saw tur ak sa turu yaay. mbooleem lu nekk ci yow dinaa la ko wax. waaw moo tax maanaam yooyu man dama ci amul moroom. seet gi ci soow nga koy def man am naa fukki seet ak ñaar yoo xam ne maanaam bu ci nekk ku ma ci seetal danaa la gis. maanaam seet gi ci soow nga koy def. waaw damaa am ay façon seet yu bare seet gii nga xam ne nag maanaam ci soow laa koy def moom it ku ma ci tudd turam maanaam lu nekk ci yow danaa la ko wax bu la cat jàppee danaa la ko wax bu la rab jàppee danaa ko wax bu amee gàllankoor bu mu man di doon dinaa la ko wax waaw man am naa fukki seet ak ñaar yoo xam ne maanaam dama koy seet. waaw te bu ma ci amul benn boo xam ne danaa ci dugal tur nit mu may moom. ku ma ci dugal rek danaa la gis. macha allah waaw bisimilah. macha allah Serigne Mouhamed Mbacke Serigne bi dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko kon mbokk yi xam naa njariñ yi bëri na dañu fi nekk di lim waaye Serigne bi xam naa balaa ñu jeexal ci li nga xam ne jamono ji ndaw yi dañ koy soxla mu di wàllum këyit ndax ku ne xam ne ne ndaw yi dañoo bëgg di tukki waaye am na ñoo xam ne itam. këyit yi daf leen di jafe pour ñu lijjanti ko ndax sëriñ bi dañ cee ñaan ba nit ki su ñëwee si yow bu fekkee ay këyit da koo jafe mu yomb ci moom. waaw maanaam ay këyit moom. man ñi ma ci dimbali kenn xamuñ nun toll. bari nañu dem bitim réew ñoo xam ne daanaka ginnaaw yàlla sama loxo bii la jaare waaw fii ci réew mi laay tàmbalee ak ñoom. boo bu ña fa nekk bëgg këyit. maanaam mbooleem koo xam ne nii. man ñaanal naa la sama kurus képp koo xam ne tëyal naa la sama kurus 3 jours. moom mbooleem looy lijjanti si këyit da nga koy am. képp koo xam ne jox naa la sangat ci wàllum këyit mbooleem loo doon lijjanti si këyit da nga koy am. ndax man damaa yor maanaam am na sangat boo xam ne dama koy jaare da ci aaya yi nga xam ne fa asallahu ay yaatiya bil fatxi aw amri min indihi wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa wa yaxlamu maa fil barri wal baxri wa maa tasxutu min waraxatin laa yaxlamuha wala xabatin fi sulumaati l ardi wala ratbin wala yaabis illa fi kitaabin mubin rabbana ftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin wala wanna ahlal qura amanu wa taxaw la fataxna alayhim barakatin min asamaai wal ardi an tastaftixu faqad jaakumul fatxu wala maa fataxoo mataaxahum wa jadoo bidaaqatahum ruddat ilayhim wastaftaxoo wa gaaba kullu jabbarin anid walaw fataxna alayhim baaban min asamaai fa salloo fihi yaxrujoon rabbi xawmi inna kazzabuni faftax bayni wa baynahum fatxan wa najjini wa man maxiya min almuminin maa yaftaxi llahu linnaas min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min baxdi wa huwa al-aziizul hakiim xataa izaa jaa'uhaa futihat abwaabuhaa inna fataxna laka fatxan mubiinan wa asaabahum fatxan qariiban wa maqaadima kasiiratan yaaxuzuunahaa fa fataxna abwaaba samaa'i bimaa'in munhamirin nasrun min allaahi wa fatxun qariibun wa basiirun mu'miniin wa futihat as-samaa'u izaa jaa nasrullahi wal fathu warayta naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban yooyu mooy aaya fathu yi nga xam moo nekk ci alxuraan. mbooleem koo xam ne nii composé naa la ko aaya bu nekk am na xawaatim bu muy àndal bu mu la composé la jox la ko sa yaram mbooleem loo tëju woon sa yaram da nga ubbeeku. mbooleem koo xam ne da ngaa umu woon da ngay tëyee ba jàpp ne yow jinnee lay jox
aaya yooyu mbooleem ko xam composé naa la ko moom yow daanaka mbooleem lu nekkoon sa maanaam sa yaram ci ummute wala tëju wala yooyu maanaam looy netti lay doon moom. waaw kay seex naa waaw. mën nañoo tekkee sa tur bi sëriñ Mouhamad xaw ma naxamul ifaada xaw ma. waaw baxru ifaada mooy géeju njariñ ñi rek ndax fii moom ay njariñ rek a fi nekk saa naf xin bi laa darin njariñ ñu ànd ak lor képp a fi nekk. ba ku ñëw mbooleem ku ñëw aaja bu mu indi lu mu rëy rëy bu ñëwee ndaw. waaw aaja bu ñëw it mbooleem lu xam ne maanaam lu ñuy concentré wu la ci liggéey dañ ciy concentré wu ci liggéey ko ba am résultat ba. waaw moo waral njariñ ñi fi nekk moom daanaka du jeex. waaw moo tax ma damay faral di wax ne ñaan xale moo koy def. Cheikh naa ñaan xale moo koy def. léeg-léeg nga gis koo xam ne nii daanaka day ñaanlu waaye bu fekkee ay mag ngay ñaanloo. daanaka mag dafa am foo xam ne mënu fa àgg. waaw te mbooleem loo dem rek xale moo ca man mag. ma waral maanaam man damaa doon ndaw loo xam ne damaa sawar ci jaamu yàlla te it damaa fonk kurus man damay tëju ay weer nekk ci turu yàlla di zikkar ndax kat boo zikkuroo fikkuro rek am yàlla. waaw te amul lenn loo xam ne dafa génn maanaam am yàlla moo tax moom maanaam man damaa xam li ma yor bu baax a baax moo tax mbooleem koo xam ne am nga chance moom damay jëflanteeg yow. ndax man du ñëpp mën a am samay ñaan. léeg-léeg nga gis koo xam ni man damaa seetaan xool ba settantal waaye day jéggi dem. nga gis koo xam ne maanaam yàlla dana ko defal tawfeex bu baax a baax fu mu seetaanee rek day jëflanteeg man. te mbooleem damaa wax ne mbooleem koo xam ne maanaam aajoom narut a faju maanaam du xelam sax du dem ci wooma ba may woo. waaw moo tax maanaam loolu moom yàlla def na ko ba noppi wax dëgg yàlla waaye ñu ngi si sant yàlla bu baax a baax xam-xam bii ma nga xam ne dama ko amee moom day xam-xam boo xam ne kenn mayuma ko kenn saraxuma ko it dan ma koo jaay ma jënd ko waaw moom kon xam-xam la boom yàlla dama koo fayee kenn mayuma ko yàlla dama koo fayee mboolem koo xam ne dama ciy jëflanteeg yow sant rek ngay def ci kàttanu yàlla. macha allah waaw bismillah. macha allah sëriñ bi. numéro yi mi ngi affiché noonu ci barre écran bi képp ko soxla mën nga ko woo ci numéro yi noonu moom Serigne Mouhamad Bahrul Ifada ba Serigne bi xam naa kon du ñu guddal sa temps bariwut Serigne bi moom yaakaar naa du nekk di lim ak yooyu noonu la naan damay def lii damay def laa képp koo xam ne daal teewoo nga ko li nga xam ne xëy na sa aajo la boo ko woowee yaakaar naa dina faju moom Serigne Mouhamad Mbacké Bahrul Ifada Serigne bi xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga tàggoo ndax temps bi bariwut su ko defee rek nga joxe sa kàddu mujj ñu tàggoo beneen. waaw xanaa kay di wax ne rek am na mbir yoo xam ne mi ngi fi ci wàllum ki nga xam ne nii dafa tële sonal na nit ñi lool man maa ci yor loo xam ne nii boo ko jëlee sa giirug dund dootoo tële mbooleem koo xam ne nii dangaa mënutut a yëg am nga soxna waaye mënoo yëg boo ñëwee ma yëgal la bu fekkee da nga daan yëg te la nga daan yëg amatoo lu mel noonu boo ñëwee ma delloo la foofa ba rombal la ko bu fekkee it sa yëg-yëg booba maanaam dafa néewal wala nga ko xeeb boo ñëwee ma yëgal la lu gën a fawxaloo la man ma amee loolu waaw xuwa boobu man ma fii la nekk loolu la yàlla dogal kattan mbooleem moom awma ci moroom awma ci maas képp koo xam ne nga soxla kattan ci sa soxna ci sa néegu sëy boo ñëwee kàttan gaa ngi fi ci kàttanu yàlla am na lu ñu ci fayee man du ma wax ne yàlla damaa may man si wax naa yow da ngay dégg samay man du ma wax ne yàlla damaa may xam-xam waaw yàlla damaa fayee xam-xam ndax man dama sàkku xam-xam sonn ci yàlla fayee ma ko waaw moo waral nag mboolem koo xam ne rek yaa am na aajo jogu bu ñëwee danañ ko ci dimbali képp koo xam ne nii dafa bëgg jigéen bëgg koo nopp te muy dëgg ci moom ndax man amul kenn koo xam ne nag danaa la nobal noonu ci ay caaxaan ndax man lépp loo xam ne maanaam dama koy def dama koy seet ba noppi su ma seetee xam ne ay caaxaan a nekk sa xol du ma la seet du ma la nobal bu ma xoolee xam ne yow mii kat ku wér nga ku dëggu nga ngir ànd ak moom ngir jaamu yàlla boo ñëwee ma nobal la ko te du àgg 24 heures dañuy dégg gars yi naan nobu 24 heures déedéet nopp bu baax dëgg maanaam ñaari waxtu sax maanaam ëpp na ci waaw moo tax ku ñëw ci man lu gaaw laa yoruma lu yeex waaw bismillah moo tax ñi naan alxuraan dafa yeex ñoom ñoo yeex waaye ñoom ñoo xamut waaye alxuraan lu gaaw la te man li ma yor damaa xam nuraaniya xam zulmandiya xam naa lu weex xam naa lu ñuul waaw fu ci aajo rek ma dem foofu ndax lépp yàllaa ko moom bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah Serigne Mouhamad Mbacké Bahrul Ifada dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jéeme ko ci tolluwaayu réew mi waaye itam ay kàddu yu doy waar yoo xam ne daan na koy jëmee ci TFM yoo xam ne daal jaaxal na jamono ji ñu bari ci TFM ku ne xam na ne bari na lu fay xew waaye mu yëkkati ay kàddu joxe ay leeral yu bari ci TFM
kon dafay liggéeyi yaakaar naa ku seetaan vidéo war ngaa fagaru bu baax a baax moom nag nekk na koo xam ne neex naa gis neexut a gis ndax ñun jàpp nañ ne ñun ñii di liggéey ci télé yi ak di site internet yi ñun ñii waa seen bi duñ mës a dem ci koo xam ne xëy na amul xam-xam ndax duñu dem yàq suñu essence yàq suñu temps dem ci koo xam ne xëy na xamul dara wala moom daal amul benn njariñ ci askan wi ñun képp ku ñuy dékk micro day fekk kooku mu nekk borom xam-xam nekk koo xam ne képp ku ko woo rek ku jaari ci site bi woo ko rek doo ci am benn kii parce que nit bu fekkee daa jaari ci site bi woo nit ki daal sa farul ab bëgg-bëggam jox ko xaalis te itam la bëgg defalu ko ñun boobaa suñu day nekk loo xam ne daf ñu yàqal suñu liggéey kon xam naa kon mbokk yi képp koo xam ne yittewoo nga ko mën nga ko woo ci numéro yooyu nga xam ne mooy affiché ci baaru écran bi xam naa kon dañuy tàggoo beneen incha allah ci beneen yoon ak keneen jaa ngeen jëf ci ànd bi